xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD waa parti bi di APR dal dinañuy porter plainte gouvernement bu bees bi dal di ko yóbbu ca cour suprême dal di koy yóbbu ci conseil constitutionnel dal di koy yóbbu ci cour des comptes de l'UEMOA waaye tamit dal di koy yóbbu ci instance internationale bii di ONU. lu sabab nag waa parti bii di APR daal di amal li ni mel moom mooy que ne ñooñee ne gouvernement bu bees bi ñoom ñoo daal di làqatu ci rapport bi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di fësal ci réew mi di Sénégal ne rapport boobee nga xam ne audit la jëmale ko ci finance publique yi ci atum 2019 ba jàpp atum 2024 ne état bi ñoom ñoo ko daal di commandité maanaam ñoom ñoo ko daal di bindulu ba noppi daal di koy forcer waa Cour des comptes ñooñee daal di koy publier ne li ni mel nag état bu Sénégal bam koy amal ñaari mbir moo ko taxoon a jóg ne bu si jiitu moom mooy daal di fexe bépp tanoor bu bokkoon ci régime président Macky Sall am tur bokk ci opposition bi te mën a nekk seen potentiel adversaire ci élection présidentielle 2029 ñu jëm dañuy jéem a damm say laaf jéem laa téye daal di lay tëj ci kaso bi ne li ni mel moom mooy lu jiitu lu sabab ñu daal di génnee seen rapport boobee waaye ne ñaareelu mbir bi moom mooy que ne waa gouvernement bu bees bi xol bu bon moom moo leen di rey ci reconnaissance yi nga xam ne moom lañ amal ci kookee di président Macky Sall mi nga xam ne kenn natable wu ko ne au niveau international ñëpp dañ ko daal di jox cër ne gouvernement bu bees bi nag pour daal di yàq image u président Macky Sall moom moo sabab ñu daal di publier rapport bi nga xam ne dañ fiy jaaree daal di tilimal image u président Macky Sall fépp ci àdduna bi daal di koy jéem a xañ lépp lu mu waroon a am en tant que ancien chef d'état ci réew mi di Sénégal ne ñaari mbir yooyee moom moo sabab gouvernement bu bees bi daal di publier rapport Cour des comptes bi nga xam ne moom ci wàllu boppam moom moo ko bindulu daal di koy forcer waa Cour des comptes ngir ñooñee daal di koy publier ne li ni mel nag moom moo sabab ci lu jëm ci wàllu justice dinañ daal di saisir waa conseil constitutionnel daal di saisir waa cour suprême daal di saisir waa cour des comptes bu UEMOA waaye tamit daal di saisir instance internationale bii di ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.